drame bu metti moo am ci bésu tey bi fa nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Sacré-Cœur 3 benn xale bu góor la ñu fekk ci woto mu daal di toog moom moomee nag ay agresseur ñoo ko songu ca woto ba mu nekkoon daal di koy nag jam ba mu jaar fa génn àdduna xibaar yooyu nag l'homme de la rue moo ko daal di xam ne nee nañu moom mi la nag ba ñu ko jamee ba noppi mu faatu agresseur yi dañu jël li nga xamante ne moom mooy téléphone portable am daal di ko yóbbu mu nekk nag tiis bu métti boo xamante ne tey la am ci diwaanu Sacré-Cœur 3 li nga xamante ne nag moom mooy jéey yi ñu mel ay bés yu nekk yëpp dañuy faral di ko gis fii ci diwaanu Sénégal mu nekk nag tiis boo xamante ne tax na ba askan bu Sénégal ñu bëri nag tiit ci li nga xamante ne moom mooy seen wàllum sécurité. ñu daal di dem ca li nga xamante ne moom mooy assemblée nationale dissolution li nga xamante ne moom mooy HCCT ak Thiès bokkoon ci li nga xamante. abonneel gaaw ci sa chaîne bi président Diomaye Faye bokkoon ci li nga xamante ne moom mooy seen projet yi ñu doon campagne yi jamono ji la nag jël nañu nguur gi waaye nag terewul coalition Benno Bokk Yaakaar ñu ngi leen di xoxatal di leen sonal loi nag boo xamante ne bëgg nañ ko voté dañ leen koy nag dàqal ndaxte nag jamono ji la ñoom ñoo am majorité ci assemblée nationale loolee Amadou Ba moo ko daal di xamle di Amadou Ba bu Pastef jamono ji leen nag loolee du yomb ndaxte nag daal nañu rejeté li nga xamante ne moom mooy bii les projets de loi nga xamante ne nag dañu doon bëgg yeesalaat li nga xamante ne moom mooy yenn ci suñu institution fexe nag ba jële fi li nga xamante ne moom mooy conseil économique social et environnemental ak li nga xamante ne moom mooy au conseil des collectivités territoriales loi boobee nag àndandooy président Macky Sall yi daal nañ koy rejeté lenn kot mu mën a tax li ñu bëgg ci assemblée nationale googu ñu daal di koy am daal di nag fas yéene liggéey réew mi nga xamante ne moom mooy Sénégal jëfee digg yi nga xamante ne waxoon nañ ko askan bi mooy nag tas li nga xamante ne moom mooy assemblée nationale googu loolu nag Amadou Ba bu Pastef mu ko daal di xamle.